ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. mbokk yi ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel te di leen nuyu ci waxtu wi nga xam ni wala ci bis bi nga xam ne mooy bisu aljumaa ak waxtu wi nga xam ne ñu ngi koy jooxe ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk moom yàlla yal na yàlla dimbaleen ñu ci buñ ko jaamoo mu nangu jaamu gi su ko nangoo yàlla na ful ko su ko fulee yàlla na nekk njariñ ngexeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp tey nag mbokk yi dañoo dellusiwaat ci benn tomb boo xam ni ma sonn fee jaar waaye lenn ci mbokk yi dañoon sàkk ñu delloosi ko kon bismillah su ko defee tomb boobu nag ci fàttali mooy li ñuy wax asilatu rahim maanaam jokk ak bokk nag day farata joo xam ni yàlla daf koo farataal ci jaam ñi. lan moo tax yàlla daf koo farataal ci jaam ñi mooy li nga xam ni mooy dundal adduna te itam mooy li nga xam ni su ci ñëpp maasee ci def ko dinañ dund gu teey te yowmal xiyaamatul akbar itam mën nañ fa am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. mbokk nag suñ ko waxee mbokk yu bari dafay dugg mbokk dafa séddalikoo ci ay xaaj yoo xam ni yu baree bari la waaye mbokk mi ñu tax a jóg rek mooy mbokk mi nga xam ni yéen a bokk diine ba noppi itam mbokk ak bokk wala mbokk mi nga xam ne yéen a bokk diine te boobu moo gën a foor waaye nag su ñaari dajee ci nit su boobaa ñaari mbir dafay daal di taxaw ci yow. bu fekkee nit ki da ngeen a bokk diine war nga koo jokk ci bokk googee nga xam ni bokk ngeen ko diine te loolu moo gën a foor su fekkee itam da ngeen a bokk ak bokk ci diine ba noppi wëlbatiku itam nag bokk ci wàllu deret su boobaa yi nag jokk mbokku diine gi dafay war ba noppi itam jokk bokku deret gi war kon bi ñu tax a jóg mooy ñaar yooyu. su ko defee dafa am benn aaya ci alquran yàlla borom bi subhanahu wa taala daf cee jàngale lan mooy ak bokk ndax ba mu waxee moom yàlla ni na ngeen ragal yàlla dëgg ragal yaa ayyuha alladina amanu wala yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun daf caa teg ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu foo xam ne na ngeen ragal yàlla dëgg ragal lam ca teg nag mooy na ngeen mooy ci buumu yàlla gi te bu leen teqaliko buumu yàlla gi nag mooy mbokk gi jiitu mooy mbokk islam mooy lislaam te bu leen teqaliko mukk su ko defee itam ngeen sant xéewal gi nga xam ni moom la leen seen borom defal waskuru nihmatallahi aleykum daane bi islaam ñëwul nag ay noon ngeen woon is kuntumu aadaan ndax nekku leen woon ay noon démb bi mbokk islam duggagut ci yéen waaye yàlla nee na bi ma indee islam nag fa allafa bayna qulubikum ma walbatiku nag daal di tappe seeni xol ba kenn ku nekk bëgg moroomam ba mu gënal ko boppam kenn ku nekk bëgg moroomam ba mu gënal ko boppam àgg ca dayo boobu nag jafe na waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu yar kenn ku ci nekk bëggoon nga sa mbokk ba mu gënal la sa bopp. dinaa ci joxe benn misaal mooy saaba yi mës nañoo nekk ci xare ñuy xare yàlla dogal ñu manqué ndox fitna ja leen topp ak tongoor waak fitna ja ñu nekk fekk ñi ngi mar lool ñu laajte ne kan moo yor ndox ci ñun am ku ne man de yor naa ndox kooku daal di bëgg a jël bëgg a naan dégg mel ne moroomam laaj ndox mu daal di fomm naan ba daal ne moo ma ci gën a yey bu toogee ba mu yàgg mu dégg kooku itam kañ jox ndox ma ngir mu naan ko mu toog ba mu yàgg mu dégg keneen ku ne ndox mu daal di wëlbati ko fomm naan ba ñi ndox mi di wër ci seen diggante kenn ku nekk sa bopp gënal la maanaam sa mbokk loolu moo tax yàlla ne fa allafa bayna qulubikum maanaam ma tàppe seen xol yi ba kenn ku nekk boppam wala mbokkam war koo gënal boppam fa asbaxtum ngeen mujj nag bi ni'amatihi ci xéewalu yàlla ga nag ixwaanan di ay mbokk waaye bi loolu amagul nag wa kuntum ala safa xufratin min annaar kon su ma leen di misaal mooy ba loolu amagul yàlla nee na dafa mel ni kenn ku nekk ci yéen mi ngi toogoon ci buntu pindub sawara fa anqasakum minha nee na ma jëlee leen fa na ma leen fa jëlee nag mooy dama indi lislaam mu boole leen ci bokk ba noppi itam ma sàmm loo leen ak bokk maanaam loola itam bokk ci li nga xam ne dana leen musal ci sawara yawmal xiyaamatil akbar yàlla nag waxoon na ci alquran ni lu ñu leen di laaj la bu ëllëgee wa taqullaha allasi tasaaluuna bihi wal arham yàlla nee na ngeen ma wattu ci ak mbokk ndax yawmal xiyaamatil akbar danaa leen ko laaj
yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni yàlla subhaanahu wa taala day keroog ba mu bindee ak bokk daf ne ko anna rahman wa anta rahim ne ko man maay rahman yow yaay rahim maanaam maanaam yow ci man nga daggee képp ku la jokk man yàlla danaa ko jokk waaye képp ku la dog man yàlla borom bi subhaanahu wa taala dinaa ko dog am beneen riwaay boo xam ne dafa wax ni yonent bi nee na yàlla ba mu sàkkee ak bokk dafa jooy borom bi subhaanahu wa taala laaj ko lan lay jooy mu ne ko li may jooy mooy su ma demee ci àdduna danañ ma dog borom bi subhaanahu wa taala ne ko ndax dana la doy ku la dog ma dog ko ci sama bopp mu ne ko loolu doy na ma sëkk mu ne ko kon demal ku la dog danaa ko dog ci sama bopp kon loolu lan lañ ci mën a jànge mooy sàmm ak bokk farata la ci ñun te képp koo xam ni yàq nga sa diggante ak sa mbokk wala nga dog sa diggante ak sa mbokk yàlla dana la dog ci boppam moo tax beneen aay itam borom bi subhaanahu wa taala di wax ni faal asiitumu daanaka sax antu walaytumu an tufsidu fil ardi wa tuqattihu arhamakum yéen day daanaka dëddu ngeen seen borom suuf itam la fa yàlla ñoŋaloon yàq ngeen ko ba noppi itam dog ngeen ak bokk waaw wa tuqattihu arhamakum dog ngeen seen ak bokk waaye day ñi def loolu yàlla nee na ñi def loolu ulaayika alladina mooy ñi nga xam ni laanahumullahu yàlla rëbb na leen nan la leen yàlla rëbbee nee na fa azamahum wa ahma absaaruhum yàlla nee na ci alquran bu yowmal qiyaamatul akbar seen nopp ya danaa ko tëj dañuy tax dañuy lu te itam dañuy gumba bu ñuy ñëw fu man yàlla kon loolu mbokk yi defe naa jar na bañ a dog ak bokk te itam jar na sàmm ak bokk su ko defee itam bokk na ci nga xam ni nit war na koo xam dëgg xam mooy xam ni nit munoo bokk ak moom ba noppi wëlbatiku gën ko loolu mënta nekk loolu nit da ko war a xam ndax léeg-léeg nit bokk ci ak bokk ba noppi jàpp ni ñi bokkal ak bokk moo leen gën loolu dafay am moo yëkkatiku ci kaw say bokk loola boo ko defee rek rëbbum yàlla day dal di tabbi fi yow te nit ña nga bokkal ak bokk itam dañ lay bañ ndax nit mun leen a juddoondoo ci askan yarandoo ci askan bokkul lépp nga wëlbatiku daal di fas yéene toog ci kawam ne yaa ko gën loola islam daf koy bañ nañ xam ni gënante moom fi ñu ko mën a defee mooy ci ragal yàlla nit itam na xam ni nit ki doon ñàkk bokk ak moom lakk wala ñàkk bokk ak moom ab der wala ñàkk bokk ak moom ak bokk guñ juddoo tax na mu gën ko loolu itam nit da ko war a attandiku lan la nit war a xam mooy li mu war a xam mooy nit ki fi muy gënee moroomam mooy ci ragal borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla dafa wax ci alquran ya ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum yàlla nee na yéen nit ñi man yàlla maa leen bind ñii ma def leen ñu nekk góor ñii ma def leen ñu nekk jigéen mool batiku def leen bind leen ñi nekk kenn ku nekk ma boole ca loolu la ca peuple ba ma la boole kenn ku nekk ma boole la ca giir ga ma la boole moo tax ñii di wax làkku wolof ñii di la wax làkku naar ñii di wax làkku séeréer ñii di wax làkku pël ñii di wax weneen làkk yi wute nañ waaye yàlla nee na li tax ma def ko nag mooy li taarafu ngir maanaam ngeen xamante te yàlla kat su bindoon wolof rek dañ naan yàlla xarala wut de ndax moom wolof rek la mën a bind nit ñi seen dëgëru fit àgg na foofu bu yàlla bindoon ñoo xam ne arab rek la ñuy wax ñu ne yàlla kat moom arab dong la mën a def waaye yàlla séddale ko ci ay pàcc yoo xam ni giir yi ak maanaam peuple yi kenn xamul nu mu toll ñu xam ne yàlla ma ne na nu ne yàlla nag wëlbatiku ne kenn nag ci yéen bu mu defee ne maanaam lakk wa muy lakk tax na mu gën ña ci des rawatina ñun nag ñoo jël raw gàddu gi ci loolu maanaam ñun ñu ñuy wooyee ñi lakk-lakk wolof ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dafay dëkk ak maanaam naar boo xam ne dafa yor bitig ci koñ bi mu jàpp ni naar bi moo ko moom sama naar bi la koy wooyee dafa jàpp ni moom moo ko gën sama naar bi la koy wooyee bu dee pël bi bu ne sama pël bi moom day jërul ay waxam ma tax waxi pël képp la te fekk defe nga ni yow say wax yow moo war a sax waaye waxi pël moom taxawut pël doomu aadama la naar doomu aadama la ni ko wolof nekkee ak yeneen xeet yi loolu itam demal ba ci tubaab yi defe nañ ni maanaam ku amul der bu weex rek ñoom ñoo la gën loolu dem na ba ci ñi yor der bu weex itam dañoo jàpp ni seen der yu weex yooyee moo tax ñoom ñoo gën ñi nga xam ni seen i der dafa ñuul loola itam ak yëkkatiku ci kaw sa morom la loola borom bi subhanahu wa taala daf koy tere moo tax yàlla ni inna akramakum indallahi ka nga xam ni moo gën fa yàlla ci yéen moo xam naar bi la moo xam pël bi la moo xam wolof bi la moo xam tubaab bi la moo xam ku mu mën a doon ak ci fu mu mën a bokk atqaakum mooy ka gën a ragal yàlla kon ndekete nit ñi fii ñu gënantee mooy ragal yàlla moo tax Sidna Aliyu waxoon ba itam yu siiw yooye mu wax annaasu min jihati tamsili akfaahu abuhumu aadamu wal ummu hawaahu nee na kat doomu aadama yëpp kat nañ xam ni maanaam ay nawle lañ ci judd
ñu ne ko lu tax mu ne abuhum seen baay aadama lañ koy wooye wa ummuhum seen yaay Hawa lañ koy wooye nee na ñoo bokk benn ndey ju ñu bàyyi koo doomu aadama yi ñoo bokk jenn baay bu ñu bàyyi koo muy aadama ak Hawa te ñëpp fa lañ soxi ko loolu moo tax si naa luy tekke na fa in atayta bi faxrin min sawi xasabin yufaaxiruna bi fatin wal maaw waxam jooju la Sëñ Tuubaa di nettali ci téere boobu ñuy wax naaju xadaa ila aaj mu ne bu kenn ci ñoom ñëwee ci sa kanam nag di ndamu di yëkkatiku di wan ne la maa la gën si naa luy nee na xamal ni maanaam ndox ak ban ca cosaanam moo taxaw ci sa kanam di ndamu waaye du moom du kenn moo tax léeg-léeg nit yëkkati loxoom fëgg dënnam ne boo ma xamoon waaye na fekk ni booba na xam ni cosaanam moom nit lay cosaanul doomu aadama ci ca façon borom mooy ndox ak ban bi mu ko wàccee ci doomu aadama itam lay cosaanul doomu aadama ku mu takk nga raxasuñu mbaa doo mën a julli mbaa da nga def yeneen di pexe fu mu la takk da nga ko raxas kon moom mi fëgg dënnam naan man maa boo ma xamoon moom mooy kan na dellu ci cosaanam ba xam boppam bokk na ci li nga xam ni itam dafa yàq ak bokk mooy nit ñëw wax la ci nit dara rek ne la sa mbokk nangam la nga daal di jàpp loola daal di wëlbatiku nag jàpp loola jàppal ko ba seen diggante yàqu te fekk na maanaam yow soo vérifié woon information bi mën naa am la muy wax du dëgg loolu alxuraan daf koy tege in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu nee na bu kenn ñëwee ci yéen wala ab faasix ñëw ci yéen indi leen information nee na ngeen ko gëstu ndax lam ca teg mooy an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin nee na bëriwaa na ñoo xam ni musiba jot na leen ba bañ taalantee kër lakkante ay dëkk rayante ay doomu aadama lenn lu nekk kenn ku ne def ko sa morom ba noppi itam bañ demee ba vérifier information bi nga xam ne moo leen boole kenn ku nekk ci réccu la mujj naa man de su ma ko xamee woon nii wallaay daf maa léeréewutoon nii te fekk faat na bakkan wala mu lakk kër jàmbur wala mu taal dëkkub jàmbur wala mu wax ci derub jàmbur loo xam ne waru ko ci woon a wax te la ko indi mooy jàpp ñu indil ko xibaar boo xam ne xibaar ba wérut mu wëlbatiku jàpp loola moo tax alxuraan ne fatabayyanu na ngeen leer ba xam ndax loola maanaam lu sax la wala déet bokk na itam ci li nga xam ni mooy yàq ak bokk mooy maanaam xeeb sa mbokk comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen loola itam dafa bokk na ci li nga xam ne dafa yàq ak bokk ndax amaana ki ngay xeeb kat mën naa am moom moo la gën ndax alxuraan dafay wax ni yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar xawmun min xawmin bu benn groupe maanaam wëlbatiku du xeeb groupe ba ja des ndax xasa amaana wala asee ñuy jàng war sa amaana an yakunu xayran minhum amaana fa yàlla kat ñoom ñi nga xam ñoom groupe bi nga xam ne ñooy xeeb groupe bi ci des boo demee fa yàlla ñoom ñoo leen gën mu ne wala nisaun min nisaa yi nee na jigéen ñi itam bu ñu ko def bu wëlbatiku maanaam benn groupe bu jigéen bi wëlbatiku di xeeb ña ci des ndax kat asee an yakunna xayran minhunna amaana kat ñoom ñi ñuy xeeb ñoom ñoo leen gën fa yàlla waaye yam ca toftal itam lu mat a bàyyi xel la mooy wala talmisu anfusakum ak wala tanabatu bil alqab loolu lu mat a bàyyi xel la wala talmisu anfusakum mooy bu leen ayibal seen bopp ayibal sa bopp nag mooy lan mooy wala bokk ni ñu ko mën a firee mooy li ñuy dund ñun ci àdduna wala bokk ci gox bi ñu nekk da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ni ñee ñooy tëgg yi ñele ñooy ñeeño yi ñii ñooy géer ñi ñii ñooy géwél yi su ko defee nag kenn ku nekk ci ñoom jàpp na ni moom moo gën ña ca des am ñoo xam ne nag dañoo wëlbatiku ayibal seen bopp dañoo wëlbatiku nag daal di wëlbatiku ñoom ñu nangu loola nangu ñu xeeb leen xeeb seen bopp loolu alquran daf koy tere alquran nee na soo bokkee ci aw askan wala wu mën a doon xamal ni man yàlla maa la ca boole ndax yi ñuy topp ba di ca jàpp nit ba di ko xeeb yu ca baree bari yonent yi def nañ ko da ngay dégg ñu wax ni ñi ay lawbe lañ di leen xeeb dégg ñu wax ni ñi ay tëgg lañ yonent yàlla daawuda dafa daan tëgg te yàlla tànn na ko mu nekk ab yonent mu teg ko ci kaw doomu aadama yi wëlbatiku daal di wax ni na ngeen ko topp ba bàgg sax ci ne ko innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard man yàlla def naa la nga nekk sama xalifa ci kaw suuf yonent yàlla daawuda te ci tëgg la daan yëngatu yonent yàlla nuux kenn ku nekk kay lu waay gàtt xel yëg na ni nooxin moo yettoon gaal ga léegi nag boo demee ci ñi yett da ngay wëlbatiku ñu wax ne ñii de ñoom ay lawbe képp lañ loola itam ña ko nangu nag wëlbatiku ne ñoom loola lañ ba xeeb seen bopp ci bu ñu yónni ñoom la ñuy yónni bu ñu amee liggéey bu ñuy def boo xamante ni doo ko defloo sa doom ji nga jur sax moom nga koy defloo yow nga nangu loola alquran nee na bul def loolu wala talmisu anfusakum wala tanabadu bil alqab ki koy def itam alquran wëlbatiku ne bu leen di sikkalante ci ay sant maanaam diw sant wi la sant diw sant wala sant sàngam moo gën sant sàngam loolu alquran daf koy tere wala tanabadu bil alqab kon bii sa ismul fusuq ba'dal iman mu ne na ngeen xam ni kat maanaam kàccoor ak bakkaar ginnaaw boo gëmee yàlla alxuraan daf koy tere ginnaaw boo ko defee ba noppi nag ba nga xam ne def nga ko nag kon la war mooy nga tuub ko képp ku nekkoon ak nit te di ko xeeb wala képp koo xam ne dafa xeeboon boppam dafa war a dem tuubi
ndax lan la ci alquran teg wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun képp ku ko tuubut ab kàccoor ngay doon fa kanam borom bi subhanahu wa taala loolu la alquran wax. bokk na ci li nga xam ne itam dafa yàq ak bokk mooy ñaaw njort ci sa mbokk ak foo toogee fa sa mbokk yi nañ wattu loolu. bëri na ñoo xam ni fu ñu toll ñu ngi wutal seen bopp noonu te nañ ko yaakaare demeewul noonu diw def maa bañ su ma gisee man lay bañ a gis su ma gisee dootu am jàmm nangam te fekk yooyu sam xel koy liggéey waaye amaana sax moom demeewul noonu fa moom. kon nit ki wërta wutal boppam noonu mbokk yi nañ wattu loolu. nit ki itam warul fu mu toog maanaam toogee fa mbokkam di ko jëw te li ëpp ci doomu aadama yi sax mbokk ma leen ëppal njariñ wala mbokk ma gën a baax ca ñoom dàq jaamu yàlla ci moom lañ gën a teg ayib ak di ko waxal naka su dul noonu loolu mbokk yi nañ ko wattandik te jëw kat yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ñu koy tere ndax jëw li ko yàlla di méngaleel ci alquran képp kuñ ko wax rek nga tëj sa gémmiñ wala yaqdaw ba'dukum ba'dan lan la ca teg ayuhibbu ahadukum an yakula lama qimaytan daane na ngeen wattandiku nit di jëw mbokkam daane ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu lekk ko loolu alquran wax ayuhibbu ahadukum ndax kenn ci yéen bëgg na ay yaakula lahma axiihi maytan mu lekk yàpp mbokkam te fekk mbokk mi dafa faatu masalan ñu ne la sa mbokk yéen a bokk baay wala yéen a bokk ndey wala yéen a bokk ndey ak baay ñu ne la faatu na nga daal di wëlbatiku dem wut sa fourne booyal ba mu yànj nga dikk teg ci néeg bi daan ne jox la ma paaka ñu jox la ngay dagg ci yàpp sa mbokk di teg ci fourne bi bu jëree nga lekk ko ndax kenn ci yéen bëgg na ko waaye doomu aadama soo ko waxee wax boo xam daf koo dépassé day foofu loxoom teg ci gémmiñam mënatut a wax doomu aadama dafa lu yàlla tontul doomu aadama ne fa karihtumoo yàlla moo tontu ne fa karihtumoo loolu yéen ñëpp a ko bañ kenn bëggu ko kon wattandiku leen di jëw seen mbokk. am na benn xissa itam boo xam ni Sëñ Tuubaa daf ñu koy nettali ci téeréem boobu muy wax Jawaaru Nafiis muy xissa boo xam ne bu am solo la nga xam ni bu fekkonte ni yàlla aayewul jëw sax ci alquran kenn ku nekk ci ñun war naa sukkandiku ca loola maanaam wattu jëw ndax Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon naa ki nga xam ne mooy an nuxbatu nisa maanaam tànnee fi jigéen ñi bi mu nee tànnee fi jigéen ñi rek lu bari ci kenn ku ne ña ngi ko koy wax ñun waaye nag nuxbatu nisa maanaam mënuñoo wax ni ku dul Aysa la Aysa moo toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ñu toogee rek nee na benn jigéen romb leen mi ngi sol benn robe boo xam ni rafet la ba yéem Aysa sax ci rafetaay waaye nag dafa gudd bay diri ko ci suuf mu romb rek mu daan de yonent bi xoolal kii li mu sol ni mu rafetee waaye li ko yàq mooy liy buubu ci suuf yonent bi daal di wax ne ko daal di koy arsale ne ko waccul Sëñ Tuubaa nee na fa qaa'at mu looju fa saqatat mu rot mu duxata la'min dogu ndawal bàyyi ko ci gémmiñu Aysa wa qaala qi xayrul anbiyaai takarruran li nuxbati nisaai lama li maratin atatha qaalat haadihi tawilun sayluha fa qaa'at fa saqatat mudqata la'min fa alaf sala alayhi laahu maa saraf bi annaha law hadamat la budda min duxuli an naar isa al mawti ayn. Sëñ Tuubaa nee na waxaala wax na xii wàccul kan moo ko wax xayrul anbiyaa yi ngeen ji yoneen mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam takarruran mu baamu ko nag kan la ko waxoon li nuxbati nisa ñel tànnee fi jigéen ñi lan la ko waxoon lan moo xewoon mu ne ba leen ndaw sa rombee nee na mu wax ni kii de micci mbalaanam yi dafa gudd yonent bi ne ko wàccul mu looju mu wàcculu yàlla dogal rek nee na benn dogu ndawal wadde ci gémmiñu soxna si yonent bi daal di giñ ne ko maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk law hëdamat su reesoon dog wi la budda min duxuli an naar kenn mun laatee dem sawar waaw ne ko xanaa dee rek moo dox sa diggante ak sawara waaye lam ko ci tegal itam lu am solo mooy wala tufiidu ala dal jalili nisbatuha sama ila rasul nekkat te kat maanaam askanoo gi nga askanoo ci man wala bokk gi nga bokk ci man ak li ma yàlla di rus dem fa ca yàlla naan ko maa jëwoon sama mbokk dog wi rees na bakkaar bi topp na ma waaye maay soxna si yonent bi nee na ko loolu du la fa jariñ dara de yàlla du la déglu sax da lay lakk rek wala tufiidu ala dal jalili nisbatuha sama ila rasul kon mbokk yi ñun lan mooy sunu mbir ñun fu nu toog rek sunu mbokk la ñu toogee ay mbokk suñu àndoon doon ñetti nit di dox ci mbedd te bokk genn bokk bu kenn ki jàddee di tuur ndox daanaka balaa moo dellu si ñaar ñu ma àndal jëw ko loolu lan moo ko jar fi noonu kon ñun lan mooy suñu mbir suñu diggante ak suñu borom. am na beneen itam xissa boo xam ni Sëñ Tuubaa nettali na ko ci téere boobu di wax ne benn waaye dafa njaaloo nee na bi mu njaaloo nee na ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de damaa njaaloo te bi ma koy def maa ko tey dara jotuma lu dul ak caay-caay moo ma dikkal rek ma def ko naanuma sàngara man diw ma defuma dara waaye nag dama ak caay-caay ma dikkaloon ma dem ci soxna si jàmbur Yonent bi ne ko demal ca suufu Kaaba ga julit ñaa nga fa nga dem wax leen ne leen nañ la rey nañ jël sa bakkan loolu moo lay wàcc bakkaar bi mu dem wax leen ko ñu ray ko bañ ko rayoo ba dem ci armée ba denc ko ba weññi ko ñaari nit maanaam ñi ngi jiit yonent baa ngi topp seen ginnaaw gisuñu yonent bi ñu naan moom kat moo ko tey xamoon na ni su ko waxee ñu ray ko lu mu ciy wax bis bu set nit njaalo fi te wéerul boppam mu wëlbatiku ñu ray ko nii mu ñàkk bakkanam di jëw waaj
bañ tolloog mbeddum mbaam rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw daane yaa zaani yéen ñaar ñu daal di gestu xool ko gis mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kulaas yi lekk leen lii muy mbeddum mbaam bi yonent bi joxoon leen mbeddum mbaam bi ne leen lekk leen ko ne leen kat moom mi ngeen di jëw man yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa ko muy diri ay mbalaanam ci aljana yàlla jéggal na ko tàbbal na ko aljana waaye nag yéen ñaar luy seen mbir man xawuma ko ndax li tax mooy moom rek moo leen mën a baal bàkkaar ndax man mi sax mënuma ko te yéen fan ngeen koy gisee ba mu jégal leen loola kon mbir la mbokk yi nañ wëlbatiku téye suñu làmmiñ yi te xam ni làmmiñ nit dugg na ca sawara te fekk làmmiñam moo ko fa dugal man wattandiku loolu kon ab jullit nan la war a mel ci digganteem ak mbokkam mooy dafa war a mel ni ab tabax loolu yent bi waxoon al muuminu lil mu'mini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan wala ba'duhum ba'dan nee na ab jullit ak mbokkam dañoo war a mel ni ab tabax kenn ku nekk di dimbale moromam ci lam tële defe naa waxoon naa ko fii ci benn jotaay di wax ni bañ nammee tabax lu mel ni jàkka ji joxoon naa ci misaal dañoo wuti mbokk mu ñuy wax ndox wuti mbokk mu ñuy wax suuf wuti mbokk mu ñuy wax ciment ak xeer boole bokk yooyee boole leen bañ leen boolee moo tax ñu wóolu leen a ron nii ñu ronoo jàkka ji loolu moo tax ñu wóolu leen a ron ndax fii am na ciment bañ koy tabax ndox dem na ci xeer dem na ci fer dem na ci ñooñu ay bokk lañ ñu boole leen kenn ku ne jàppale sa mbokk ca lam tële mu door a tudd li ñuy wax binaa mu door a tudd li ñuy wax tabax te ne defe naa buñ jógoon ci bokk yi ñu boole woon ñu bëgg leen teqale ne nañ daana jàkka ji bu soobee yàlla ñun ñëpp danañ ci fay nangami fan door na jàkka jàgg na suuf ay mbokk nag ni ki noonu bu ñu teqalikoo kenn ku nekk bañ mbokkam su kuñ ci wéetal rek mën laa néewal doole waaye mbokk su ànd ak mbokkam su ko noonam jéemalee sax du ko mënal dara mbokk yi dañ bàyyi loolu xel waaye itam ñu bàyyi xel waxi sëriñ ba ca téere ba la ma waxoon al aqu xaqan wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa nee na mbokk dëgg ak xarit dëgg sooy seet li gën a néew moo ci gën a néew mbokk dëgg mu dëggu xarit dëgg bu dëggu lépp luy néew Sëñ Tuubaa nee na moo ci gën a néew ñu ne ko mbokk dëgg ak xarit dëgg nan lay mel mu ne mbokk dëgg ak xarit dëgg ay borom xam-xam sax wax nañ ca waaye nettali na seen i wax door a wax ak joojam mu ne al aqu xaqan wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa fa huwa lazi ka xawli man jalal xalaq mi ngi tudd waxi benn woykat nee na ka nga xam ni day leeral na la ca lëndëmoon dafa wax ni inna aqaaka al xaqa man yasxa maak nee na mbokk dëgg mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow soo nekkee ci lu neex mu ànd ak yow soo nekkee ci lu naqari mu ànd ak yow nee na kooku mooy mbokk dëgg loolu moo taxoon jullit ñi mën a jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën a taxaw ci kanami seeni noon gaddu jaas yi fas yéene rayante ñu rey leen baa ñu rey loola kenn ku ci nekk maanaam xam ni jaayante nañu ak yonente bi léegi mooy seen mbokk lu yonente bi nekk dañ caa war a nekk ak moom loola moo nit ki noonu boo gisee murid yi bi ñuy tabax jumaay njaareem ñu mën koo réussir dañoo dem jaayante ak Sëñ Tuubaa kenn ku ne jàpp ni kookaay sa mbokk ñu wëlbati ko nag maanaam taxaw ca loola ba def ko mu taxaw te booba nit ñi amuñ luñ lekk ci jamono yooya nit ki noonu jumaay Tuubaa ak leneen luñ fi taxawal lu ne maanaam mbokk googee muy xam ni yow sama mbokkum taalibe nga loolu lañ jàpp rek loo fi gis mu taxaw rek sama mbokkum taalibe nga moo ko jàppandil sëñ bi maa ngi ziar kii de sama mbokkum taalibe loola moo sottal lu sotti ci yoonu murid loola ko sottal kon mbokk dafa war lu mbokkam nekk mu ànd ci ak moom keneen wax ni wa man yadurru nafsahu li yanfaak mooy koo xam ne dafay lor boppam maanaam ngir jariñ la nga xam ni moom day mooy li ma leen nettali woon ca saaba mooy ku ci laaj ndox rek sa morom du naan ndox ma ka ca des la koy jox mooy kooko lor na boppam ngir jariñ bokkam ndax ñun foofu lañ ne loolu itam lu mat a bàyyi xel keneen wax ni itam wa man isa raybu thamani sadaq sattata fii ka samluhu li yajmaa mooy soo demee ba sikkus jamono xar la maanaam séddale la ci ay cër wala def la ay morso mu lal mbalaan daal di fëlbatiku morso bu ne mu for ko fa mu tasaaroo woon def ko ci mbalaan mi takkaat la def la ba ngay aw say loolu defe naa mbokk tasaare mbokkam moo gën a yegg yomb mu dajale mbokkam de loolu nan lañ ko mën a firee mooy da ngay gis koo xam ni dafay amee bor boo xam ni dañ ko cee porté plainte ñu war koo fayal bor bi ay mbokkam war koo fay ñi di ko seetaan bañ taxawal ko ci baaru tribunal ba condamné ko mbokk yi door a jóg fay bor bi te kenn am na ci mbokk yi koo xam ni fekkoon na ko guddi diis ko ne ko amee naa bor te itam nit ak ma ci fitnaal mu mën koo fayal bor ba te du ko wàññi dara te defu ko dafa bàyyi bañ yóbbu ko ba condamné ko ba tëj ko kaso ba mu weeru suturam xawi ko ñu door a wëlbatiku nag daal di daje ci mbokk yi ne nañ dajale léegi lu ñu fayee bor bi door koo génne kaso loolu itam mooy maanaam tasaare sa mbokk ndax ñëpp jot nañ ci te mën nañ cee ñàkk jot Sëñ Tuubaa nag nee na man li ma jàppe muy mbokk muy mbokk ginnaaw wax yi ñooñu booyee xultu wa man yux fil xanaal yarfaak mooy koo xam ni mbooleem say sikk daf koy nëbb ngir yëkkati sa daraja léegi nag lan moo xew ci ñun mooy ñun lu ñu xamal suñu mbokk lu mën a xotti suturam rek ñu wax ko day dem nit dana dem ci mbooloo waaxu mbooloo mi ñëpp meccatiku
ñëpp jëppi ko te du dara lu dul mbokkam moo ko fa toogee xotti suturaam wuñu ayibam ba kenn bëggatu koo gis. loolu bari na ci ñun lool. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslimin qumu ila salati yarhamkumullah. ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم